moo tax Cheikh Mbacké Sakho mi nga xam ne li mu tàmbalee réeral ci caw nit ñu bëree bëri lañ mooy ñi nga xam ne dëgëruñu woon ci am njàng te xam nga buñ lay wax ne yàllaa ko wax demal ca référence ya moom noonu muy doxee sax alxuraan doxewut noonu yàlla day wax ne dem leen ngeen laaji woroom xam-xam yi lay wax waaye nga bëgg nit ñëpp nga ne kenn ko ne demalal sa bopp noonu la koy wax sax fam demalal sa bopp lay wax ki ngay wax ne mu demal boppam ab kuréer la kuréer nu muy demele boppam ci mbir loolu xel sax da koo nanguwut moo tax moom ci boppam bu fekkee ne li muy wax ne alxuraan rek ma def caa yem sukkandikoo ne alxuraan daa leer kon moom kon lu tax mu ñuy leeralal moom ni ñuy jullee xanaa kon bu fekkoon ne daa sukkandiku moom ci li nga xam ne moom lay saxaalal nit ñi li muy saxaalal nit ñi mooy alxuraan leer na nañ kon lu tax mu bëgg a pratiquer julli ci boppam dina ko wan naan waaw julli gi nga xam ne moom laa bëgg a saxal ni ma koy jullee mooy lépp loo xam ne am na dalil ci alxuraan loola laay def ci sa julli gi waaw bam taxawee lam njëkk a def mooy nii allahu akbar dafa nii da ngeen xool vidéo bi mu koy def nii la def loxo ya loxo yuñ def nii ci alxuraan amut ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam déedéet loxo yoo xam ne si nii lañ ko def indi ko ba ci fu mu tolloog noppi loolu Cheikh Mbacké ba muy jàngale noonu la def te loolu amut ci alxuraan ji muy wax ne doy na amut ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu noppee nii la def daa xabdu xabdu amut ci alxuraan ba mu jeex tag bu amee fu muy am mooy ca xadis ya boo demee ci Buxaari da nga ko ci fekk boo demee ci Muslim da nga ko ci fekk boo demee ci Sunan da nga ko ci fekk boo demee ci sax ci Muwatta bu Imaam Maalik da nga ko ci fekk waaye amut ci mu alxuraan kon lu ko def loo nii lii mu def nii fu mu ko jëlee bam rukooyee nee na subhaana rabbiyal azim ñu laaj ko fu mu ko teg mu ne ndaxte yàlla moo wax ne fa sabbih bismi rabbikal azim loolu kay yàlla ko wax waaye ndax da ne booy rukoo ci ngay wax yàlla waxut ne booy rukoo wax loolu de yàlla waxut ci alxuraan ne kuy rukoo na wax subhaana rabbiyal azim waxut loolu ba mu demee ca sujud ba itam dégg naa ko mu naan subhaana rabbiyal aala ñu ne ko foo ko teg mu ne yàlla mu ne sabbih isma rabbikal aala yàlla waxut ne waxal subhaana rabbiyal aala fii sujudika yàlla waxut loolu waxut loolu de moo tax képp koo xam ne si yaa ngay bàyyi xel ci ay waxam ba tax nga mu bëgg laa li ñuy wax féréwli li ma ngi naan féréwli yow day fa muy teer ak yow fu amul ndox lay doon féetal moom fu fii dong fa lay mujj te moom ku ko dàq féetal man xaw ko ci àddina déggul arab maanaam alxuraan faaw nga dégg arab déggin woo xam ne wu set wi ci lay doon dégg nga ngir nga soog a mën a wax nag dëgg-dëgg di leeral lan la yàlla sa borom jublu waaye déggin ni boppam lay jox doomu aadama yi dañu bëree ñu ngi koy topp naan waaw alxuraan man damaa xamul li ngeen di contre ci moom te moom alxuraan dong lay wax yonent yàlla Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni woon ci nun ni mu jullee saxaaba yi tuxale ko ci moom saxaaba yi attaabi'un tuxale ko ci ñoom taabi'u taabi'in tuxal ko ba mu agsi mu nekk mutawaatir moo tax ñoom sax buñ bëggee julli rek faw ñu jël forme bi nga xam ne moom la yonent bi jullee daa cay nag soppi dañ cay soppi wane ne maanaam ku am ñaar rakkaat ñoom lañ julli balaay bu la waxoon ne fi fan lay sukkandiku pour julli ñaar rakkaat rek da lay jàpp laay joxan daa waxul sax lu jëm ci buntu boobu ca lay sukkandiku mu ne yàlla nee na wala qad aataynaaka sab'an jox naa la juróom-ñaar yoo xam ne minal masaani ay ñaar-ñaar la loolu fu mu ko dem ma si dégg ci àddina moom prix fan la jóge ci àddina almasaani daa tekki ay ñaar-ñaar tekki wut loolu masaani mooy yoo xam ne dañ koo takkaraar dañ koo baamu mi ngi jóge ci asaniyu ak buum boo ko doon lem di ko lemaat noonu lay demee buñ leen waxee non ci alxuraan la ñëwut waaye ñëw na ci sunna moom day dem ci sunna ba noppi di bëgg woon nit ñi leen man ci alxuraan laa nekk fekk moom dem na ci sunna bu yàgg dégg nga
barki démb dégg naa ko ma naan jullee néew moom bu amee néew du ko jullee ndax nee na jullee néew soxut ci alxuraan ñu ne ko lu tax mu daan yàlla li wax mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa loolu la yàlla wax ci alxuraan ñàkk dégg arab problème bu rëy la yàlla waxut ne wa an lan yantafi al insaanu illa bi ma saa yàlla waxut loolu yàlla waxut ne wa an lan yantafi al insaanu illa bi ma saa nit du jëriñoo lu may la mu def yàlla waxut loolu yàlla li mu bëgg a wane fii mooy nit lim jëf moo ko moom nit mënta moom jëfi jaamur moom lim jëf la moom waaye yàlla dëkkut nit jëriñoo leneen lu ko keneen defal lii firnde ci loolu mooy alxuraan bi yàlla ñëwee di wax saxaaba yi ba mu jeex dane walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman xanaa loolu amul njëriñ kon toog fii di jégalul saxaaba yi xanaa kon amul njëriñ te yàlla sant na ko moo ñu ko sant ñi ñëw seen ginnaaw ba nut nga topp internet bi xamoo ña nga cay topp ak ña nga jëlu topp sànq gu reer dañ ci dugg maa la ko xamal ndax wootekat yi bari nañ lool ba jéggi dayo wax itam daa yomb lool defar vidéo tasaare itam daa yomb lool koo xam ne xamoo mënoo ko limal ñaari sëriñ wala ñetti sëriñ ñoom jànge ci ñoom mënoo koo lim ñooñu doon ay borom yi xam-xam xanaa lu ne dañ cay bàyyi xel ña nga xam ne ñoo ca taxasus bo xaalu lu ñuy wax dañ na